sentiment bi rek moy sant suñu borom ndax gis nañ ne sénégalais jog nañ kenn ku ci nekk di jéema satal environnement di jéema am impact bu positif ci environnement mu nekk lu nga xamné dañ koy saluer ñun tay dañoo ñëw rek japp ci liggéey bi ndax mbir mi askan wi la wara doon mbiru communauté yi la wara doon nekkul mbiru jomay nekkul mbiru sonko warul nekk mbiru balla warul nekk mbiru keneen motax biñ ko lancer ñu ne lepp luy ay t-shirt ak yoy ñu daan def nañ ko bayyi nañu dimbalé nit ñi ci matériel rek té ku ne sax sa kër war nga am ben pel rato ak ben brouette yakarna légui na ñepp gor gorlu ba ku ne sa kër nga am sa pel sa rato ak sa brouette parce que danaka lool moy liggéey bi man bima fi nekké légui gis na né équipement yi ñu soxla lool la en fait pel rato brouette mën nga ci def lu am solo té je pense que rythme bi buñ ko continuer d'ici 2 3 4 jours fi mom dina am benen visage ma ngi doon wax ak responsable aménagement bi bu Ndourbel né ko bëgg na ñu xolaat ban aménagement lañu wara amal site bi def ko mu doon lo xamné nit ñi buñ ko gissé dinañ fatalikou né fi ay mbalé def nékkone waye tay benen cadre de vie mo fi nek day am solo ci fatalikou di wax rek né vraiment warul doon lu exceptionnel li ñuy def ni dafa wara dugg ci jikko yi dugg ci comportement yi nek habitude premier samedi bu nek ci wèr wi ñu dugg am impact ci suñu environnement té environnement bobu ñuy défar day am impact ci ñu ci wërgu yaram ci santé ak ci dëkk way bo xamné day am solo ci niñ koy dundé donc lool dal mo nékkone initiative bi ñuy remercier véritablement le président de la république mi nga xamné moko initier mais surtout jaajeufal communauté yi nga xamné fo leen fekk tay jël nañ ko def ko une véritable appropriation té bo xolé sax sonajet mi nga xamné ñu bari nañ ko jappé rek moy dañuy gis agent yi né ci terrain bi di nettoyer amna yeen agent yo xamne seen liguey moy wax ak municipalité yi dugg ci kër yi yé nit ñi ci comportement yi ñu wara am xeyna nak lolu du nit ñi di gis mais lolu liguey bo xamantene ni xamnañ ni buñu gor gor lo en amont ba nit ñi di moytu tilimal xaaliss bi ñi def ci sécurité dina wañéku donc lolu lo xamne conscience pour citoyens yi daf ci am solo bëgg nañ aussi ñaax municipalité yi ñu gëna gor gorlu ci yé nit ñi ci comportement yi lolu tam mairie yi lañuy ñaan ñu gën ci taxaw gëna jégué nit ñi dimbalé nit ñi ñu am au moins des bacs de tri ak lépp lo xamné dañ leen dimbalé pour que nit ñi buñ bëggé séparer mbalit mi nga xamné mbalit bu dëgër la moy déchet solide ak benen bu nga xamné c'est plus organique nga xamné mëna na jëriñ ci cop ci compostage ak yoyu donc initiative yoyu yëpp dañ ko gëna wasaré ci réew mi pour ñu gëna mëna am attention ci suñu cadre de vie comme ni ngeen ko xamé ñun bëgguñu sax am ay dépôt sax normal parce que li ñu bëgg moy déchet bi bu ñëwé ñu trier ko tout de suite traiter ko tout de suite li wara nek combustible solide ñu def ko combustible solide li wara nek engrais pour mbay mi mu nek engrais la ca dess ñu def ci ay pavage ñun lool moy suñu option donc li tambali la rek nettoyer dépôt yi nek ci biir dekk way yi ba dépôt yoy dotul am mais même fi ñi dem difa tek mbalit mi buñ paré dañ ko roñaat yépp tek fa ay unité comme ni ngeen ko xamé bëgg nañ organiser Sénégal en 8 pôles territoires suñu ambition moy pôle territoire bu nek am usine bo xamanteni ni lepp luy déchet pôle bi fa lañ koy yobbu mu traiter ko donc lool moy suñu ambition motax fi ngeen ni nañu communauté yi jappalé fexé ba bëseen biir dekk way buñu nangu kenn di ci def ay dépôt ci biir dekk way setal ba nopi fagu fagaru buñu paré nak li ci dess d'ici 6 mois 1 an dinañ gis ay avancé dinañ gis nit ñi né dinañu am ay convention yu ñu signé ak des partenaires privés yo xamné ñom ñoy ñew and ak sénégalais yi suñu concessionnaire yi ñi nga xamné ñu ngi ci def investir ci mbir mi ñu ñew samp ay usine parce que tant que secteuru mbalit mi nek luy andi alal secteur bobu dé don secteur à problème dañ bëgg changer paradigme bi bu dé citoyens jug nañ né ñom sen environnement doltul don lu tilim bo nopi ñun état ñu gor gorlu ba samp ay unité industrielle municipalité yi nek ci dëkk ci digënté bi di ñaax askan wi kon gëm na né suñu cadre de vie dina am lu ci soppeku lu ama ama am solo